ñaata hectare la. c'est-à-dire que loolu. dagga xol li ma fa yor. am naa ay mbuurkat. am naa ay beewa lépp li ma ci am. 573 264 mètres carrés. 16 322 mètres carrés maa ngi lay laaj Pape. valeur bi 13 milliards la comme ni mu ko waxee. loolu ay waxu caaxaan la bàyyi ma wax la rek. maa ngi lay wax lenn Pape. am na fu ñu bind ci constitution Sénégal. du ma nitu droit de. homme d'affaires warul am fukki parcelle wala warul am fukki hectare wala warul am téeméeri kër. ñaata nit nekk fii ci biir Sénégal tey nekk. ni mu koy amee mooy la ñuy wax. ni mu koy amee la ñuy wax homme d'affaires laa la wax. war na ko am homme d'affaires war na ko am mais. nan koy amee léegi nan la ko amee. y a des am nay fonctionnaires yi fi ne. waxuma la fonctionnaire yëpp de am nay fonctionnaires yi fi ne ñoo gën a risque de yeneen homme d'affaires. loolu la réew wala état war a lijjanti. homme d'affaires kii. fonctionnaire à un salaire. bu gën a riche homme d'affaires. lu ñu war a xoolaat la. c'est que da nga may expliquer foofu pour askan bi xam. Ablaye Seydou Sow. Mbourkat nu mu mujjee. am naa fa. lu kenn amul. waxuma loolu mais am naa fa. non mais lu kenn amul. loolu mënuma la ko mais am naa fa. non bul nee lu kenn amul. xam nga ñaata xam nga lu fa nit am xam nga ko ndax xam nga li nga fa am. ma ne la. waaw Mbourkat li fa nekk xam nga ñaata hectares 2000 et quelques hectares le président Macky Sall xam nga lan la ñu war a xool. est-ce que ce lotissement là jaar na yoon. Macky Sall dafa def décret. d'abord forêt classée la woon déclassé. leneen lii mu bañ. classé ko bi mu ko déclassé ba pare li mu njëkk a def mu ne nouvelle ville de Thiès nañ ci may waa Thiès combien de parcelles la may jox ci waa Thiès. am loo xam ne man may na ma ci sama yaakaar président de la République am na droit possibilité may nit. c'est pas interdit ci li ma yaakaar parce que du ma juriste leneen lii lépp nag nee naa la ci li may yëngatu nit may nañ ko mu ñëw jaay ma ko sax te fekk gisuma nit boobu ki ma ko jaay courtier moo ko indi ndax jaay naa nit tamit te fekk courtier moo ma booleet moom te gisuma ki ko jënd loolu ci liggéey bi la bokk am naa fa du ma ko weddi lu tax may weddi nit am naa fa bu baax. d'accord te li ma am fa am na yépp nag am na lu ma ci président mooy am na leneen li nga xam ne ay courtier wala ay nit ñoo ma ko jaay ma jëndi ko te loolu am naa fa daal. d'accord.